Kaymoor TV moo leen di may seen émission Suukaru Koor ànd si ak Serigne Modou Cissé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله Kaymoor عليه TV وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq te di ñaan yàlla boole ñu baal bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngeen dokkale jullit yi yëpp di ñaan yàlla liggéey bu mag bii ñu nekkoon muy weeru koor wi ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nangul ñu mbooleem jaamu yi nga xam ne def nañ ko ci mbokki jullit yi mu mel ni fan yëpp ñu ngi doon waxtaanee li nga xam ne mooy phénomène jamono moo di wax loo xamul jamono mel ni loolu dafa valable ci jullit ñi wala dafa valable ci ku mën a dox mooy nit koo xam ne du wax lu mu gëm du def lu mu gëm lépp lu muy wax rek intérêt moo koy gënal wax dëgg te mu mel ni dëggu nekk lu valoureux ci dundu doomu aadama ci àdduna bii waaye nekkit lu am solo ëllëg yawmal qiyaam sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu maha sadiqin ci suratul tawba mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla gëm bis pénc na ngeen ragal yàlla te ngeen nekk ñoo xam ne da ngeen di ànd ak ñi dëggu mu waxaat feneen ne al yawma yanfahu saadiqina sidqahum yawmal qiyaam dana jëriñ nit ñi nga xam ne lépp luñ nekkoon rek la ca da dëgg la ñuy jàpp la ca da caaxaan ñu bàyyi ko kon mbokki jullit yi ñu ngi ñaax sunu bopp te di ñaax ñëpp Vous écoutez ñu Kaymoor góorgóorlu TV. ci fexe làmboo lu ñu tuddee makaarimul axlaaq ab jullit kat bokk na ci jikko yu rafet moo di ngay wax dëgg di jëf dëgg nekk nitu dëgg looy bëgg na yàlla tax looy bañ na yàlla tax looy waxit na yàlla tax bañ a bañ wala ngay bëgg wala ngay dénoncer dara ngir loo xam ne yàlla taxut benn jullit waru koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadiis ne inna sidqa yahdi ilal birri mu ne dëggu dee dafay xaj ci jaam daf koy gindi jëmale ko ci ak mbaax nit bu dëggoo rek baax na ndax boo dëggoo doo am benn caaxaan ci dëgg rek ngay nekk te ak mbaax kat naka noonu it inal birra yahdi ilal janna ak mbaax it dafay orienté nit mooy jubbanti nit jëmale ko ak janna waaye mu ne nit koo xam ne dafa dëggu ba malaaka yi ci kaw asamaan bindal ko
nit diw sàngam de nit ku dëggu la loolu ki nga xam ne dafa nekk ci dëgg rek la ko yàlla defal mu ne naka nu it wax naka su dul noonu muy fen dafay bijji nit xacc nit jëmale ko ci ak fu jaar muy ak caacaay mooy ak génn topp mooy ak mbon naka nu it contraire u dëggu foofu lay orienté nit su boobaa itam nag caacaay googu dafay gindi nit jëmale ko safara fa innal fujjaara yahdi ilal naar kon tabaarakallaahu mbokki jullit yi nañuy xool sunu diggante ak sunu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne ñu ngi koy def ñu xool ci la nga xam ne mooy dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne aleykum bi siddiqi fa innahu mahal birri wa huma fi jannati mu ne maa ngi di dénk na ngeen nekk nit ñu dëggu ndax dëggu de naka moom naka dëggu dafa ànd ak mbaax te ñoom ñaar de fi ñu jëmale ab jaam mooy aljanna kay mu waxaat ci beneen fàdd ba ne wa iyaakum wal kasib fa innahu mahal fujaar wa huma fi naar maa ngi di dénk yéen itam ngeen moytu fen may wax lu du dëgg ndax moom de dafay xacc jaam jëmale ko ci ak caacaay fen ak caacaay nag ñoom ñaar bu nu lënkee ab jaam safara lañ ko jëmee yal na yàlla musal ñu ci mbokk yi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ak dëggu topp sunu borom subhanahu wa taala ñu ngi balu àq bokki jullit yëpp te di leen ko baal di ñaan yàlla boole ñu baal leen ndokkelewaat encore une fois bokki jullit yi ci weeru màgg wi weeru barkel wi ñaan yàlla yëngu yëpp yàlla barkel ko te nangul nu ko waaye di gërëm bu baax seen bii nga xam ne site bii nga xam ne mooy Kaymoor TV ñaan yàlla barkel seen liggéey saahiran wa baatinan bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullah ya rasulallah yomi jafeni galam dama sadaf